ko yàlla defal ndam di encourager sama papa sama xarit muy Alioune Seye Junior di ko wax ni bëggeewuñ ko woon noonu mais lamb moo demee noonu di nuyu waa yëmbal yëpp di leen wax ni Dofu Jazz mu ngi nii waaw de retour waaw non dem naa retour essay pare naa dama demoon nemmeeku ci samay mbokk parce que ñëpp xam nañ ni man Morola fa laa dëkk Daaro Alpha Ngeng maa ngi nuyu waa Morola yëpp ñooñu ñooy samay mbokk ñoo ma sas ñoo ma def lépp mais Dakar moo ma xawoon tourné xaw ma fu may teg sama tànk may bëre jàpp ni borom doole laa kenn mënu maa téye mais lamb daf maa woon yoon delluwaat naa si samay mbokk téyewaat nañ ma te barke Alxuraan ngembaat nañ ma te maay waajal bu baax a baax di wax ni rek instant yi bañu ma kenn ku pare rek pare naa pour bëre ak yow. mu dugal la ci le 19 février. incha allah pare naa yow yaay sama njëkke yow laa may njëkke kon soo ko waxee rek dinaa ko gëm te instant pare naa te bàyyi baa la di ngeen gis retour bu am doole. incha allah tolof munul ñàkk si mbër mais ànd naa ak samay mbokk di nuyu waa quartier basse waa Firilaaf waa yëmbal maa ngi leen di tàllal loxo di leen wax ne nañ ñëw jàppale ma parce que yàgg naa si yoon bi mais du sama coobare mais maa ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw noonu la demee te yow it maa ngi lay ñaanal jàmm parce que lu ne yaa ngi koy def pour ñu génn mais daal l'essentiel victoire bi may amaat tuddee naa la ko dégg nga Fatma Dia kontaan naa si yow. jërëjëf ma bàyyi la fi dem ci drapeau Fallou non ñu dem plateau Fallou Ndiaye ñu dem ci drapeau Fallou Ndiaye nañ dem xooli loolu te dellu si ci plateau bi Maodo Ndiaye maa ngi koy nuyu ma nga dëkk ca Tivaouane Maodo Ndiaye Fass Jackson Couture ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sunu papa kan ma jaara moom tamit ma nga ca Amérique moom la ñu dénk sunu yaay Ajaratu may mun a gëy ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu dem xooli drapeau bi te dellu si.
Fatma Dia li ngay def mooy lan. mbër ñu ngi lay nuyu. maa lay fay Fatma. di la féliciter. waaw merci beaucoup merci waaw. combat bi tey ñëwaat ci nan nga bëree. waaw combat bi man dama pare rek man may Ada Fass seeg sigi lam ji jeex. daa daan jël bu rek. waaw seeg sigi lam ji jeex. waaw noonu laay doxee mooy loolu waaw. prochain combat. waaw pare naa waaw nan ma jox saytaane lamb ji rek saytaane lamb ji ñaari Ada Fass bu yembal ak bu bawol bu ko defee ñu xool kuy Ada Fass waaw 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 noonu la def. ñu ngi lay kontaan. waaw waaw kontaan naa trop. bàyyi maa ngi ñëw. place yaa ngi nii. Aja Baye Balla. laa jaxate macha allah tey naa sare. Aja Baye Balla. mais le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan maa ngi lay nuyu lu bari. waaw Baye Balla ñu ngi lay fay di am mbégte. mais Ndiaye nag lii moom waxal téyir bi mu defaral ma ci da ngaa sañse. waaw mais merci ñu ngi lay fay Baye Balla di nuyu suñu grand Ablaye Diakhaté di nuyu Fatma Dia vraiment di am mbégte di am contentement bu baax a baax tey Ama Dia woo ñu fii boole ñu ak suñu grand Ablaye Diakhaté même jour même drapeau loolu mbégte la ci ñun promoteurs yëpp fierté tamit ci ñun promoteurs yëpp ndax wax dëgg yàlla waxuma sax promoteur mais sénégalais yi bari nañu kon tey buñ ci tànnee ñaari nit rek ne leen jëloo njukkal loolu sant la ak mbégte gu rëy ci côté Ama Dia wax ne ko suñu xol sedd na et puis kontaan nañ bu baax di wax ne daal vraiment suñu xol sedd na bu baax a baax bis bi sax daa xaw a jege ak Magal Kazu suba ñu waa dem Touba moo tax mais kon dañ koy waaj mais incha allah wax nañ ko ne ko prochaine fois incha allah bu ñu koy def nañ ko teel a waaj jël ko programmé ñu def ko bis boo xam ne nii incha allah suñu yëfi bopp lay nekk mais daal am nañ mbégte am nañ contentement bu baax Baye Balla ci yow ci Fatma Dia équipe bi yëpp ñu ngi leen sant leen gërëm gis nañ seen taxawaay depuis ce matin ni ngeen taxawoo ci bis bi jàppale seen frère Ama Dia loolu mbégte la ak fierté bu rëy ci ñun. jërëjëf mais yaakaar naa ni Ndiaye production am na lu muy waajal aussi. waaw non Ndiaye production moom comme d'habitude rek mu ngi ci làmb ji ñu ngi waaj incha allah rabbi le 13 avril ci diggante Mame Balla ak Anaconda di bis boo xam ne nii bis bu am solo la bis bu rëy la ndax bisu làmb la te ñaari xale lañ yoo xam ne nii ku ci daa am foo bëgg a àgg ñu am plateau bu riche buñ ciy def ndax ci lañ jël Ama bu Yara ak ki nga xam ne nii mooy Dame Junior booy leen ci jël ki nga xam ne nii mooy bee bis bi ak général Pikine muy booy général Pikine jël ki nga xam ne nii mooy booy bi de bis bi ak général Pikine jëlaat tamit combat bi mu nga xam ne nii mooy dem ci diggante Sendel Junior ak Zora day combat yi am solo ñu ngi ci liggéey bi Ama Dia mu ngi ci Matar Ndiaye mu ngi ci bu baax a baax di liggéey pour lépp rek vraiment satisfaire amateurs yi le 13 avril ndax ku ne xam ne ne Ndiaye production buy ñëwaat am na nee nu ñu war a ñëwee am na xar kanam bu ñu war a wone te loolu xam nañ ko équipe bi xam nañ ko bu baax te incha allah dañ ci liggéey bu baax ba nga xam ne ni amateurs yi toujours dañu am satisfaction ci équipe bu Ndiaye production bi. jërëjëf joxal ma Ablaye Diakhaté ah waa essence loolu lu rafet la mais Ablaye Diakhaté maa ngi lay nuyu. waaw Baye Balla ñu ngi lay fay bu baax. borom Jandeer production. di nuyu Fatma Dia di nuyu aussi Fallou Ndiaye dañ koy sant bu baax di ko gërëm parce que exemplaire la ci man exemplaire bu rëy la ci man parce que nit bu la ñooruwul wax la boppam di la digal li olof yi di wax ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la wax fi ngay toog Fallou Ndiaye dama ko sollicité si affaire lamb mu wax ma ci loo xam ni xam nga nit bu ñu la waxee dëgg da nga koy xam mu wax ma ci loo xam ni ay waxam daf ma doy ci lépp léegi macha allah maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di ko wax ne lamb daal lépp lu mu si yóotu rek yàlla si am lu kawe njortam et puis moom ndaanaan la ci wàllu wi quoi man moom laa def exemplaire si lamb lambam rek laa ñëw topp ci ginnaawam di ko xool di wër fu mu dugg fa moom kese parce que ni mu mel ci man la ak yi may wax. ndeysaan moom kese laa sollicité mu wax ma ay dëgg yoo xam ni kenn mënu ko teggi foo ko waxit dinañ la xam ne lii moom dëgg la. ndeysaan kon dañ koy jaajëfal di ko sant bu baax di ko gërëm. ndeysaan di rafetlu tey jii tamit drapeau bi ko Ama Dia tuddee aussi. ndeysaan xam nga Ama Dia moom nit ñëpp la lii jomb ko quoi parce que moom liggéey na lu ëpp lii ci làmb fuuf
wallaay lazim dëgg la man mii Ama Dia ma see jiitu mais man sama xale ngi si tuddee ko drapeau bu mag. ndeysaan man parce que moo ko def ci man. moo ko ji si man séntuwuma si moom dara mais il faut ma sargal ko moom. parce que daf maa wan loolu ci làmb quoi. daf maa teg si yoon bi. teg ma ci raay bi wax ma li nga xam ne mooy yoon bi normal ci làmb. jaxate mu ne ma ne ko mu ne ma loo man defal loo mënul bàyyil. bul fi nekk di jéem a xool kenn wala kii. nit ku ne li nga mën rek ngay def. dëgg la bul neexal kenn bul ci am mbokk bul ci am rakk bul ci am doomu baay bul ci am kenn. loolu de ku ko def xaalis la. da ngay dugal sa xaalis di ñaan yàlla mu génn kon nag bul ci xool dara yow xoolal li arrangé rek. li nga mën nga def ko. li nga mën nga def ko Alla Seck ñu fàttali leen ko rek moom mi ngi bokk ci waa kër Papa Seck yi ndeysaan moom la ñuy defal une minute de silence noonu ñu ngi koy jaale waa kër famille Papa Seck yëpp ñoom Assane ñoom Modou Seck bu ñu limee rek dañuy juum waaye waa kër Papa Seck yëpp ñu ngi leen di jaale suñu frère boobu yàlla yërëm ko te jéggal ko waaw yaa ngi doon wax lu am solo. waaw ñu ngi daal sant ñëpp daal di gërëm surtout tamit Ama Dia tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom it liggéey na ci làmb loo xam ni moom mi ngi delloo nit ñi njukkal mais moom aussi dañ ko war a dollee njukkal ci làmb. arbitre bi man de sama fierté la. jërëjëf Ablaye Diakhaté kontaan nañu arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi ndeysaan diggante Boy Yeumbeul ak ki nga xamante ni mooy Gouye Gui ak Boy Yeumbeul ak Gouye Gui bu jëf soog a nekk. Gouye Gui bu jëf soog a nekk. ndeysaan ñoom ñaar ñëpp nag dañoo raaroon ci làmb Baye Balla. arbitre bi Fatma Dia sifflé na combat bi ñaari xale yi ku nekk kàbbar nga. waaw il fait 19h38 Baye Balla journée Ama Dia production la li moo nekk grand combat bi mais Boy Yeumbeul arbitre bi mi ngi wax ak moom ci protège-dents bi arbitre bi sifflé na Boy Yeumbeul moo ñu woon kanam Gouye Gui bu jëf soog a nekk moo ñu woon ginnaaw Baye Balla. combat baa ngi noonu drapeau PDG Fallou Ndiaye. di Ndiaye production drapeau Fallou Ndiaye Ama Dia Baye Balla doxalal. ndeysaan drapeau Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 mbokk yi Khadim Diakhaté wala ngeen baal ma Ama Dia Ablaye Diakhaté moom tamit mi ngi toog ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Fallou Ndiaye ñoom ñaar c'est vrai que ni dafay wane ni. drapeau yi benn la. dëgg la boo xoolee Ablaye Diakhaté ñëw na Fallou Ndiaye ko gunge. Fallou Ndiaye ñëw na Ablaye Diakhaté ko gunge. day wane ni kon li Ablaye Diakhaté di wax benn la ñaari xale yi ñu ngi léewtoo. ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan Boy Yeumbeul ak Gouye Gui numéro 2. ñu ngi léewtoo ñoom ñaar fausse garde la ak garde normale. Baye Balla ñoom ñaar ñëpp a raaroon ci làmb. ñoom ñaar ñëpp a raaroon ci làmb. ñoom ñaar ñëpp a raaroon ci làmb. est-ce que perte repère du fi am. non est-ce que perte repère dina am. mi ngi noonu mbokk yi moom moo féete à gauche. waa des fois nga gis ci làmb lool ñu réer. waaw day am. waaw mais nag bu fekkee ay expert ñoo la indi. waaw doo réer. dëgg la loolu tamit mën naa ne. waaw parce que lamb lecture la. lamb dañ koy lire. nee naa la drapeau bi ku ci daan daa am récompense boo war a am ci biir drapeau yi ndax nee naa la ki ko tëgg promoteur la. laay daw nañu ñoom ñaar Gouye Gui. jàppante nañu ñoom ñaar. Gouye Gui Boy Yeumbeul ñu ngi lewtoo. la ilaha illallah. la ilaha illallah. Gouye Gui Boy Yeumbeul. ndeysaan mbokk yi Ablaye Diakhaté tudd jandeer bi am nañu ko njukkal bu rëy. waaw ndax mi ngi jàppale xale yi fa nekk doon ay champion. ndeysaan Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 aussi. mi ngi jàppale xale yi xale yi loolu la ñu soxla noonu jàppale xale yi ñu bëri. noonu jàppale xale yi ñu wane seen bopp parce que daa bëri ay champion. noonu la lamb ji neex lay nekk rek combat bi daa war a neex. dëggoon nga drapeau jàmbaar am nga ni drapeau gaynde mënul yomb. gémeur bi. lamba mënul yomb. ndeysaan Ama Dia nee na lamb Fallou Ndiaye mënut a yomb. ndeysaan ñu ngi lewtoo di damante ay baaraam. Boy Yeumbeul ndeysaan Gouye Gui numéro 2 mi ngi dox ci kawam. Boy Yeumbeul mi ngi ne teg di ko déglu. ndeysaan waa Yeumbeul ñu ngi lewtoo taxawatul mbokk yi lamb yàgg naa neex. cey bi bés bi dafa neex. waaye Alioune Ndoye si Boy Yeumbeul mi koy gëdd. ñaari xale yi junior Boy Yeumbeul ñu ngi lewtoo ba tey na ci kenn jël ay responsabilité ñu dem waaye mbokk yi bisu le 1er février bu leen ko fàtte. drapeau Pa Modou Mbaye le grand monteur may jiri ngun waaye le 1er février lu mu ci sëñi ndaat ma ci loo brise mer numéro 2 Anne Marie Bey la Dior ak Thiatou Dalifor mbokk yi bis boobu moo ko le 1er février waaye le 16 février kenn du alburax ndeysaan drapeau Pa Modou Mbaye la suñu drapeau ñëpp ak lu lamb ñu ngi leen di woo dina wax rek la jàppante nañu waaye Boy Yeumbeul jàppante nañu Boy Yeumbeul ngi bëre Boy Yeumbeul da ngay ñam la ilaha illallah parce que jàpp da ngay gëm di daw di jàpp loolu wóoru booy daw di jàpp da ngay xool fi ngay daw di jàpp fan la ak la ngay fekki lan la Boy Yeumbeul Gouye Gui waaw mais Baye Balla
ñaari bëri ñu ngi bëre ah. ah si ñu ngi bëre. boo yëmbal guy gi journée Ama Dia production. ñu ngi lewtoo. waaye mbokk yi su jógee fii day ñëwaat le 19 février. combat bu neex muy Petit Kona ak Boy Melax. drapeau Mor Mbaye production ba tey am ak ci promoteur yi. incha allah mais bu nu fàttali le 2 février ak Petit production Fatma Dia bu nu fàttali le 2 février ak Petit production. waaw waaw loolu lutte simple la. mise bi 10 millions la. gala la mise 10 millions. incha allah ci arène nationale la. mais bu ñu fàttali le 16 février diggante Franc ak Ama Baldé. loolu le 16 la. Lac Rose. wax naa ko léegi. ak Liss Ndiago. waaye le 23 février. Nandi Fall. laay la ak Ñang Baalo. ak Ñang Baalo. waaye Ama. ah waaye yow combat boobu yow tamit. waaye waxuma nee naa la combat boobu ñoom ñaar. am na beneen combat bi ci biir. ku juum daanu. waaye bu kenn fàtte le 13 avril bu ñu wooree ba pare. incha allah. laa ilaaha illallah Anaconda Mamballa. Anaconda Mamballa yal nañu ko fekkee yal nañu ko toog. laa ilaaha illallah. ah génn na. lu xew. waaw waaw. daa jël coup. lu xew. daa jël coup. ah. boo yëppal nee na paquet bi la fi bàyyi tey. guy gi de dafa mel ni foofu. di nga jël avertissement wala moom day dem ardo naani na soow. wala dañ koy yóbbu ci Ibra baaxum. waaye naani na soow. ah. bébé guy gi naani na soow ardo. day naani soow ardo day naani soow ardo. non day seeti Ibra baaxum. ah waaw Ibra baaxum docteur bu mag bi ci ginnaaw raay lay seeti. waaw borom Mor Faasa baaxum. bu demee mu laaj ko bët bi. kooku daaru baaxum la dëkk. nan la jëlee coup. kooku bu la xoolee. moom bu la accueillir. bu la xoolee te fajagu la da ngay wér akay ba tax. wax ci waxu Baye Balla da ngaa mës a dem ardo. kan yow. lu may wuti ardo. yaa ko dama gaaw. waaye Baye Balla le 2 février. man Fatma góor musuma njëkk a dóor. waaye le 2 février. waaw Ilimane Lo Petit Lo ak Brise de Mer numéro 2. le 1er février. le 2 février. waaw. le 9 février Dieye moo woote. le 2 février. non le 1er février Ilimane Lo. waaw moom laa lay wax déglu ma. drapeau Pa Modou Mbaye le 1er février. ay la suñ drapeau la. diggante Petit Lo ak ki nga xamante ni mooy Brise de Mer numéro 2. waaye la Dior ak caatu Dalifor. ci la ñuy bëree. mu ne combat yu neex. bu ñu ci jógee dinañ dem le 9. loolu Dieye production la. moom ma woote Karbala. ay la xëy doomu Tëngéej bi Songane Gueye la nekk. moom moo war a bëre rek Mbengue Mboro. ay combat yu neex. mais drapeau Fadel ñaa la. drapeau Fadel Dakar Buzz. incha allah loolu suñu drapeau la. loolu suñu drapeau la. waaye bu ñu fa jógee dem le 16 février. drapeau Fadel ñang Dakar Buzz kooku ajaratu ndey laama ko jur. day gunóoj laam. sunu yaay ñu ngi koy nuyu bu baax. waaw di jigéen ju baax di jàmbaar booy yëmbal ngi noonu ñëwaat bu na baax. waaw di nuyu sunu di yaay Xaadim Laam. ma ne ko booy yëmbal ñëwaat na ñooñu Aliou Laam ay seen baay. avertissement pour bébé guy gi. góor gi Aliou Laam. arbitre sifflé moo waat na àndoon ko ak Serigne Touba 1912 ba 27 boo nee Serigne Touba nee na. ndeysaan bu ne la Serigne Touba nee na ma. arbitre bi sifflé waat na combat bi ña ngay léwtoo. booy yëmbal bébé guy gi. journée Ama Dia production en tout cas seen combat bi métti na yàgg na. drapeau Fallou Ndiaye métti na drapeau Fallou Ndiaye doo ñëw rek jël ko te dem de. géemoor bi ji koy ceddo la yor nag il faut que mëri nekk ji koy ay ceddo nag waaye ndeysaan di ci nuyu Tafa Mbeng tonton Yande Diop waa équipe bi Ndiaye production bi yëpp. Fatma Dia waa Sikouri Bichri shop. waaw ñu ngi toj réew mi. waaw ma yóbbu la fa ñu defaral la ay jàllaaba yu baax. waaw loolu ngir koor gi Sikouri Bichri shop Talla Mbaye sama rakk ji nuyul ma soxna jaara kenn du moom. ndey ji seex la njaaxaan nay la tudde soxna jaara buso ndey mbër lañ ko tudde maa ngi leen di ñaanal jàmm di ñaanal waa Sikouri Bichri shop yëpp ñu ngi lewtoo. waaye booy yëmbal ak bébé guy gi ñu ngi lewtoo waat boo yëmbal sànn laay la jàppante jàppante nañu luy xew boo yëmbal guy gi boo yëmbal guy gi boo yëmbal guy gi oh boo yëmbal laay la boo yëmbal day jeex waaw day jeex day jeex guy gi daan na boo yëmbal lay la xel la mais promoteur bi waaw loolu du dara loolu dara Fatou guy gi jël na drapeau Fallou Ndiaye. mais oui promoteur bi yëmbal la dëkk. jël na drapeau Fallou Ndiaye mais guy gi jël na drapeau Fallou Ndiaye. ndeysaan guy gi daan na jël bu rëy. jël bu rëy da ko plaqué. combat bi yàgg na. mais guy gi c'est que booy yëmbal waru ko woon may mu koy plaqué foofu. waaw mais booy yëmbal da ko togg ba mu ñor. da koo dog waay booy yëmbal. da ko togg ba mu ñor. mais lamb la mënul weesu lamb. mais Aliou Mané mi ñu ngi koy nuyu. Aliou Mané le grand champion le grand champion. nit ñi seetaan. jàmbaar dawul daa wuti doole moom it bilaay dafa wuti doole. ñu nga waxtaan ak Ama Dia ak Fallou Ndiaye nee naa leen lii mooy lamb ay promoteur lañu promoteur delloo njukkal promoteur. mais Ama Dia.
Amadia bëgg nañ la lu bare bari tër mbay ñing sama waa ji ñu ngi koy nuyu moom it ma nga ca Kër Massar. maa lay sant rek bu baax a baax. mais Amadia loo wax. waaw mais sant yàlla bu baax di gërëm samay ñaari waajur bu baax a baax di sant suma kilifa suma papa Yoroja maa ngi koy sant bu baax di ko wax ñaan yëpp egsi nan di sant suma yaay bu baax di ñaanal suma papa yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana di nuyu waa yëmbal yëpp tey yëmbal yëpp ñoo ma accompagné tey yëmbal yëpp ñoo jénn accompagné ma en tout cas sant naa ñëpp di gërëm ñëpp di sant nag suma frère Matar Ndiaye nu ma taay di ko wax ndax ginnaaw yàlla su ma mënee lii ginnaaw yàlla moom la maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm moo Katalina ñoom indiwaat si làmb kon boog damay ñaan yàlla sama dégg ak Matar képp ko nar a yàq yàlla na ko yàlla faak wax dëgg yàlla kontaan naa si trop su ma wax si moom sama xol day fees di nuyu Fallou Ndiaye man cofee la am si moom ndax danoo yàgg man ak moom lii ma ko tuddee drapeau nag daf ko mérito man ak moom ay frère lan damay ñaan yàlla Ndiaye lépp li nga bëgg yaa xam yàlla nag sunu borom def kontaan naa si yow bu baax a baax te sama diggante man ak yow damay ñaan yàlla ñu suulante daal te yàlla na yéex kontaan naa bu baax a baax si yow ni nga téye suma sœur gis naa ko ni nga jàppee gis naa ko te man ni nga ma jàppee gis naa ko en tout cas sant naa la bu baax a baax di nuyu Ablaye Diakhaté moom mujjee ñëw si làmb mais cër bi ma jox yaakaar naa dafa fort kon boog maa ngi koy sant muy jandeer tundu jandeer gi yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kontaan naa si ñëpp képp ku nekk si làmb sant naa la bu baax a baax di nuyu nag sama staff di si jiital maar wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na jàpp na si bu baax moo équipe bu Amadia bi yëpp su ma tuddee maar rek tudd naa ñëpp di nuyu Ibatal suma frère xamala Barthez sama waa kër yees xamala samay doom te ñëpp a ñëw accompagner ma loolu sant yàlla la bu baax en tout cas daal maa ngi jox gars yi rendez-vous le 19 si kattan yàlla si diggante Petit Kona ak Boy Melax drapeau Mor